mbër Boy Lo du xeexkat seen combat yow ak Boy Lo jeex na mais fi ñu toll nii Max Crazy ak làmb. waaw man ñi ma bëgg a bëree kay ragal ma. ñan la. ñi ma bëgg a bëree chaque jour moo ko xam nga temps yi nii xam nga Ouzin production dox na sama combat maag Mamour bu Faas. yow ak. maag Mamour bu Faas. Mamour bu Faas. waaw mais Mamour xam nga après ci li ma Ouzin wax xam nga problème mu kase moo ne seen point soo waaye li mu ko laaj daa bëri. à part kooku. te moom dafa teg la defet kon normalement kase bi moom fi ñu ko war a yóbbu warul yegg. foofu à part kooku à part kooku. à part ñagas 1. ñagas 1. waaw. suñu combat moom bañ depuis 2 ans ba léegi barki maam Cheikh Fall ñu ngi ko bëgg mais moom mooy daw. non mbër xam nga la ngeen war a bàyyi mbër bi mooy daw wala mbëri ñoom a nangul jël wala fekk fekk affaire yi si ñoom la quoi man gars yi dama yaakaar ne bu ñu melee ni yow affaire yi léegi mu jeex jour. xam nga ñëw rek ñu jox la avance nga encaissé na ñëw jeex na mais yow sa combat ak Brise de Mer mu ngi nii def na ñaari at te xam nga loolu bu desee ci jour rek jour xaaral ma ñëw nga ni léegi. dama la bëgg a benn affaire. waaw. mbëri bu ñu defoon ni man. kon ñëpp dañuy bëri. parce que man aw ma mbër bu may moytu man père xam na loolu xam nga ku bëree Buur Sine bu Bawal maanaam ci ñenn ñi ma lay limal. waaw bëreeg Grand Magny muy Kalmadour. bëreeg Albouri bëreeg ay ñoom Babacar Balde. bëreeg ay Sokosim doom si yàlla si. waaw xam nga te ñoo ñëpp ñoo ma jiitu ci làmb te biñ ma leen proposé dama leen a jël. parce que dama jàpp làmb affaire de góor la rek. te ñu ñooy mayante xaalis. dëgg la dam ak victoire na yàlla rek moo ko yor. dëgg la dañ koy jël waaj ko pare ni ñu paree ñoo bëre. yaa ngi dégg man Boy Lo bi ma koy proposé bu ma neexoon di ma ko jël parce que 1 mois la man waruma jël combat di ko préparer 1 mois ak li topp sama ginnaaw xam nga mais comme làmb lañ am moom lañ yaakaar. comprendre nga ma jël ko bëre mooy sama arrangement te dama toogoon time boo xamante ni bëreewu ma ko. kon combat yi gën a tegloo daf may gën a arrangé. daf lay gën a arrangé te làmb léegi boo defee ana balance rek amaana sa gars yi dañ lay commencé fàtte comprendre nga. mais ñi ma la wax nii moom dañoo war a ñëw ñu bëre barki Serigne Ba mënuñu maa bañ. mënuñu laa bañ gënuñu laa ñemee lu metti waaw mais noonu la bon dañuy waxtaan ak promoteur yi te tamit mbër yi ngeen bàyyi mbër bi daf maa ragal te bu ñu leen indilee avance ngeen xeeb avance bi loolu ngeen yi bàyyi leen loolu te ngeen mel ni sama waa ji jo nga génn ci Scorpion dem dal ci Brise de Mer génnaat ci jo sa combat ak Brise de Mer régie dinañ ma ko indi léegi ñu tegal ma ko jo nga wax ma li nga bëree loolu la réew mi yëpp di coow sa combat ak Brise de Mer noo ko bëree nan nga bëree ak Brise de Mer parce que gis nañ nga daw yooru ci ngembam jàpp ko ban prise nga bëree ak Brise de Mer dóor tànk lu tudd 2 temps mooy lan mooy man xam nga man du ma mbër mais 2 temps laa bëgg nga wax ma ko mooy lan mooy bëre boobu Moussa tegal ma combat bi xaaral Moussa tegal ma combat bi nga wax ma li nga bëri ak Brise de Mer parce que da ngaa génn ci Scorpion bëri combat bu métti ñëwaat encore dal zo fii plateau Xaas TV la fii dara du yomb fii day tàng voilà moo tax nag affaire yi moom fi ñu toll nii zo dañoo bëgg nga wax ñu sa combat bi nga bëri ak Scorpion wax ñu sa combat bi nga bëri ak mbër bi nga xam ne mooy Brise de Mer combat yooyu lañ bëgg waa régie tegal ñu ko nga wax ñu combat yi ni nga ko bëree 2 temps. mooy bañ nangu. waaw comme boo jaaree fi mu bañ nga jaar fële mënul ñàkk nangu. noonu nga ko def. waaw loolu mooy 2 temps. léegi yow moom yow fi nga jaar moom mu bañ. waaw yow da nga doon xaar moom mu jaar la fa. non boo jaaree fi mu fàtte foofu nga jaar fi comme boo jaaree beneen tali bi. waaw mu yéex nga jaar appuyage. fi gën a gaaw doo gën a gaaw waaw. yow péage nga jaar da ngaa jaar ci tali bi. non damaa njëkk jaar appuyage mu comme mu bëri nit kii. mu bëri embouteillage. waaw ma teggi. nga teggi. waaw mais bëri nga nag combat bu neex combat bu doy waar sa diggante ak mbër bi nga xamante ne si mooy Brise de Mer. zo ko génn nga sa combat ak Brise de Mer te fi ñu toll nii nag zo daa war a dem ci gars yi. waaw sa combat yow ko bëgg ko pare pour bëreel fi ñu toll nii. man. gars yi wax bu ñu dara. gars yi comme exemple foo mën a toll ñoom dañuy fóot di weer rek dañuy wax di bàyyi noonu rek. fóot di weer. waaw. maanaam. dañuy comme boo jógee ci benn affaire. waaw ñoom dañuy cuq fii cuq fële rek. yow fan ak fan lañ cuqagum fi ñu toll nii. fan ak fan lañ cuq. yaakaar naa ngañ ak bàcc ñoo xam mbër yuñ cuq. non ngañ ak bàcc nag fi ñu toll nii moom duñ fi wax dara parce que fii man ak yow ñoo fi ne. ak Max Crazy. fii ngañ ak bàcc duñ fi wax dara. ñoom la promoteur yi di woo ak ménager. waaw ñoom la promoteur yi di woo ak ménager mais yow xam nga ñoom bu ñu leen waxee ñoom dinañ ne leen jo nga ne naam ñoo la wax nañ ñu kii
ñoom xamoo dañoo yomb bàyyi ba ñor ñu ne ma ndax noo ko gisee. kon ñoom daal ñoom bëree rek lañ dul def ñooy def lépp. waaw mais dañ laa war a wax nag kii la promoteur di proposé wala yow kan la promoteur yow fi ñu toll nii waaye yow sa xel kan la dem. man. bëgg naa jam ceeri. jam teeri nga bëgg. waaw. wuu. Zo laal nga fu tàng. laay. Zo foofu baaxul de. man it sedd ma de xam nga bu dee gaz ak almet ñoo mën a ànd. gaz ak almet. waaw. wax nga dëgg de. gaz ak almet ñoo mën a ànd. mën nañ ànd de mën nañ bokk yendu. mooy yow ak jam teeri. waaw. Zo jam teeri tàng na de. ah man su doon maa yow nga làmb feneen Zo. léegi yow lambal. non man kay. ma làmbal loolu yow sa gars mais jam teeri yow sa xel ci jam teeri rek la dem. yow boo ma dindee kay nga tegal ma boo ma saase loo añ. waaw. danga may jox bu daq añ. ah. wala gisoo loolu. yow jam teeri daal nga gis fi ñu toll nii jam teeri rek nga gis. keneen ku ñëw baax na. non mais bu dul jam teeri sa xel dem na ci keneen bu dul jam teeri. ak gàkku. gàkku ban gàkku de. waaw. gàkku de bi war a bëree kii te mu dóoroon fi te mu dóor fi. ak Pokola Balde dóori metti. ak Youssou Ndour. Youssou Talfa la mujjee daan de gamer. moom concerné wu ma. non mais Zo ay combat nag nga fi lim. waaw. yow ak ñooñu ñëpp say adversaire lañ ay combat yu neex nga fi lim. waaw. Zo sa combat ak Brise de Mer xool ko nga wax ma noo daanee Brise de Mer sa combat ak Brise de Mer nga ne ban mooy 2 temps bi Brise de Mer moo lay dóor nii. waaw. moo lay dóor nii. waaw. nga jàpp rek tëw a siggi yow. waaw. mais Zo Brise de Mer dóor yi mu la dóor metti na de. dóor yi àggul de. ah. àggul de. eggul gis nga li nga bëreeg moom mais Zo da ngaa bëri lu rëy nooju bii moo tudd nan. 2 temps. ba léegi 2 temps la. waaw 2 temps la tudd comme ñaari voix. jaar fii moom mu yéex nga jaar fi gaaw. voilà non def ma tegal 2 daan foofu. ah daf la tegal doo daan. waaw. léegi nga jaar fa amul doo daan. comme bu fàttee foofu nga jaar fa amul 2 daan. nga jaar fa amul doo daan. waaw. mais Zo ñi nga lim say adversaire lañu. wax dëgg yàlla Youssou Ndour baax na. Gàkku de baax na. waaw. ak kii nu mu tuddati. ki nga wax jam teeri. waaw. ñooñu ñëpp baax nañ mais Zo doo xool fu gën a nooy mbër yooyu dañuy dóore de. kon ndigal. ndigal. waaw. non Zo yow bëggoo lu yomb mais mbër waa ji bëggul dara lu nooy. ndigal armée la jël armée bu benn baraak. soo ma bëggoon omelette mi yem kër Mbaye Fall. boo bëggoon omelette kër soo bëggoon omelette kër Mbaye Fall ngay yem. waaw. maanaam yow fi ñu toll nii lu saf kaani rek nga bëgg. ak poobar. non Zo mais Zo dafa am mbër bu toog fii wax seen combat yéen ñaar ma wax mu ne ma Zo technique ma wax mu ne ma Zo technique mooy Bébé Elton. kuy bébé. yii Bébé Elton day dóore de. yow. borom peel bu ndaw bi. yow bu ñu la yónnee woon avance ko nga indi ko kër Mbaye Fall da nga ko indi. lan moo tax dama la laaj. Bébé Elton. bu ñu la yónnee woon avance am pour. mais mbër Bébé Elton def na ay combat yu bari de. non dama lay jox exemple. pour ma indi leen ko. ma ne. waaw bu ñu la yónnee woon avance am nga indi ko kër Mbaye Fall ndax da nga. léegi yow su ma ko indee kër Mbaye Fall lan la da nga ko dul jël wala man ngay dóor wala lan la yow moom làmb boolewu leen yow Bébé Elton. lamb. yóbbanteem rek laa la wax de ndax dafa toog fii ne ma Massamba ma ne ko naam mu ne ma Zo bu ñëwee fii nee ko Bébé Elton nee na yow la bëgg a bëreel yóbbanteem yaa ngi direct nag mun ngaa wax ak moom direct. mu déglu ama bu ma neexoon mu toog fii ma ne du ma bëre keneen ku dul Modou Lo. am nga ci droit. ah waaw. ndax su ma ci amee droit damay sonal samay ngaam rek ndax loolu mënu ko. kon Bébé Elton day sonal ay ngaam. waaw bu dee analyse kat la bu dee analyse kat nga kay. waaw xam nga ne. yaa ak Bébé Elton du combat. waaw du yoon ees yi. du làmb de fi ñu toll wax dëgg ne. na liggéeyaat ba ci kanam. waaw Bébé Elton xam nga. wax ko mu dégg ko wax ko. Bébé Elton ngoo nga xamante ni comme. Zo jàkkaaroo la caméra bi nga wax Bébé Elton mu dégg. ma ne. waaw. ni korité la ñuy soxla ginaaru poulailler yooyu ndax tabaski lañ jëm soxlawuñ ginaaru poulailler. ah xar nga soxla tabaski. xar lañ soxla ndax passé nañ ginaar Bébé Elton ginaaru poulailler. ginaaru poulailler. kanama banaane boobu mu yore nekkul wax ju bëri moo koy indil roi des arènes. mais mbër Bébé Elton daa mën a xeex de borom peel bu ndaw. kan la mos a dóor mu ngi dóor waa ji daanoogul muy wax xool fu muy daanu loolu mooy yow mu teg ginaar poulailler fii rek muy dox di kii nii di glissé. ah mbër Bébé Elton nga wax de.
kon yow daal fi ñu toll nii ay ñoom Youssou Ndour ñoom Gakou ñoom Jam Téeri ñooñu rek ñoo nekk sa xel. su ma ko mënee am kay. soo ko mënee am. waaw yaa ngi ciy waxtaan ak promoteur yi wala gars yi sa gars yi. ñu ngi ciy waxtaan ak promoteur yi. gars yi man tàmm ma de man ku ñëw baax na ba mu def ay. ay bébelto. waaw comme ay faxas kii yooyu. ay faxas ñoom ay faxas la ñoom da ngay ñëw rek faxas. comme faxas la tëdd yooyu. waaw ñoom ay faxas la. waaw sa diggante su ma la joxoon max crédit di nga ko jël. kan mooy max crédit. max crédit ngi nii toog. kii mooy max crédit. waaw. kii. waaw. xanaa day jaay crédit. day jaay. crédit. max crédit boo ko déggee crédit mooy. crédit mooy ku wérul ku dof. maanaam ku crédit. max mii daa dof. ci làmb ji nee na moom nee na yii max. ana dof buy tegg yoon la. day tegg yoon. dof kay bu dul tegg yoon léegi nga dégg burwe yam dana fekk nit teg. moom amul bruit moom amul benn bruit ci làmb ji kon max crédit bi. déedéet da ngaa ne daa dof. waaw dof. crédit kay mooy ku wérul. maanaam boo dofee. waaw ama boo jógee nii da nga romb ñaata palaat ñi teg leen ci kaw tali bi. ay palaas. ay palaat ay table ay palaat. waaw genre table yooyu di. waaw genre table yi waaw. bu dee da ngaa bëgg bërwe kay. waaw te dof nga. waaw boo rombee yooyu da nga koy weq. mais moom ci mbedd bi nit la mais ci làmb ji. ci biir làmb ji la max crédit tudd ci max crédit la tudd ci làmb ji. max maa ngi koy doog gis tey de wala jotuma koo suivre. jotoo koo suivre ci làmb. déedéet. kon est-ce que du ma wax ci sa waa ji nu mu tuddati. sa waa ji ki ngay àndal. ngañ. mu xam na xool ko max crédit. xam na ko. xam comme ngañ moo yor say mbir kay. da ngay xool rek. laaj ko ndax xam na ko. ma wax moom bu dee xam na ko nag pare nga. kan man nee naa la nekk moo fi comme exemple robinet mbedd la boo maree mën nga tijji naan. yaa wóor. man amul problème. yaay champion. ay ca mbër. moom sax dafa am na promoteur Bamba Faye. waaw Bamba Faye li muy tëgg Bamba Faye. yow Bamba Faye mooy tëgg say làmb. waaw Bamba Faye moo ko tëgg. mais Bamba Faye. waaw Bamba Faye combat bu neex laa la jox. non du loolu sax Bamba xam na ma parce que ki ma doon liggéeyal muy di ko nuyu passage quoi di nuyu waa croisement Cambérène bi yëpp. Kader Ndiaye xam nga. Kader yàlla Kader Ndiaye xam nga le frère de Cheikh Amar xam xam naa ko bu baax. Kader di nit ku man maa baax yor sécurité gàlle bi. xam nga Bamba saa yi ñëw dafa fekk xam na kuy max bu baax. macha allah comprendre nga combat ay jotini bi muy taxaw moom moo brise mer bi. boobu kër ga la ma fekk. ba ma koy tooj naa ko jox ma brise mer. d'accord jox waaw jox ma brise mer xam nga la. mun naa ma noonu jotini moo fi ne ma ko zo baax na loolu comme démb si tey ci man quoi. di ko nuyu moom Kader Ndiaye bu baax parce que nag lépp bu lekkee orom na ko gërëmee. dama ne la nu mu tuddati kii promoteur bi. Bamba. mais est-ce que ñeme na ma. Bamba kii sa doom la. kii sa xarit la. Bamba combat bi bu mu yàqoo mu ngi ko doon wëral adversaire ndax amul woon. mu ngi doon wëral kan adversaire yow. wala kii daa génnoon Sénégal booba. sa waay dama ne la. bi mu combat sa waay. yow Brise de Mer ba mu yàqoo. mu ngi la doon utal adversaire. loolu dafa sori mais kii nekk fi woon. comme man li ma lay wax nii. waaw non xaaral mu wax ba pare nga ni. xam nga boobu bëtam bi da koo jub si woon. waaw. comme mu des une semaine. waaw. waa ji ne dafa feebar. waa ji feebar